la wax ma te yëpp rafet kàddu yu gàtt kàddu yu nuyoo ci juróomi minute xëy na wax ci juróomi minute di jiital ci nuyoo bi Chérif Ibrahim ndax ñaari maamam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh di ko wàcce wàccuwaayam di ko remercier waale ci xadara bi mag oustaz Adama ak Fatah noo ngi yëkkati sunu kàddu di la sant ci sa teewaay démb jekk na ñi bëgg lu yiw ñëpp bu ñu gisee lu yiw dañuy bëgg di nuyu deretu Seydi Hadji Malick yi maam Khalifa ngi nii sama wet waaw anamu waaw maam Khalifa ngi ñetti buntu rek ngay ubbi jox Seydi Hadji Malick loxo Seydi Jamil Serigne Babacar Seydi Hadji Malick mi ngeen xam ñetti buntu rek ngay ubbi jox Alaaji Malick loxo mu toog ak jigéenam bu baax bi soxna Asiyatu ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu yóbbaale géew bu ma tuddee maam Khalifa sax mën na yóbbaale ñu bari ci kilifa yi bu ma tuddee soxna Asiyatu mën na yóbbaale ñu bari Azatis si Oustaz Sidi mën na leen a yóbbaale ak maam Ndiaye maam Asmi woote itam Chérif ñu bari jàpp nañu ko ndax yow waaye ñu bari jàpp nañu ko ndax jikkoom waaw yow nag màndarga bi mën na laa wan ni nit ñi bëgg nañ la ndax xam nañ ni yaa fiy ñëw ñu bari boo leen joxee carte dañuy xool ka ko woote bu leen saful du ñu ñëw ka fay wax bu leen saful du ñu ñëw ka ñu def parrain walla marraine bu leen saful du ñu ñëw yooyu fokk ñu xool ko vérifier ko bari nag koo woo septante ñëwul du yow daa gis sa carte wa kum fa bugg la dajeel waaye ñii ay soppe lañu jigéen ñi nag ubbee nga leen wax naa ni ba jigéen xamee boppam bu njëkk butéelu boisson en verre la butéelu weeru boisson boo ko jëndee doo ko yóbbu tant que bàyyiwoo fa garantie ndax valeur bi mu am a tax soo ca paree bu la neexee delloo ko ñu delloo la garantie bi wala nga jël bouteille ba jariñoo ko ndax valeur bi mu am a tax booba jigéen xam na boppam ba mu ko xamatul la def boppam canette Chérif dafa aborder sujet boo xam ni moom ku ne xam ne ni alquran daf ko mokkal wallaay waxuma pour dara daf ko mokkal waaye ñii gëndale dëkk bi Sénégal dañu naan tas mbir def ko benn slogan boo xam ni mu gëndale réew mi kapp waaye bi sëriñ Cheikh di traité ca Tëngéej falsafatul muharramat inda al islam mooy philosophie yi yàlla araamal philosophie bi li tax mu araamal ko dëgg la boo ci parek ñoom yi ñuy muutuwaale te boo ko pesé ak góor jigéen ñoo tolloo nañ ko ba yi ñuy wéyaale te poids bi ak bu góor jigéen a tolloo kenn du ko wéyaale sol suñuy sañse di ko wéyaale nañ ko ba yenn jikko yi ak yenn jëf yi bi ci def Chérif yow boo delloo gëstukat nga gis nga alquran ñi mu attaqué ci mbiru góor jigéen bokkul ak ñi weeru nii aaya yëpp kiy dem ci waa ji di ko utiliser comme jigéen kooku la yàlla gën a ciblé moom la gën a jéppi mais keneen ki tudd ko kiy regaju alxuraan presque tudd ko na ngeen ko seetlu innakum ta'tuuna rijaala shahwatan min duni nisa kooku góor a ko moom maa lanaa fi banaatika min xaq kooku jigéen waxu ko ku góor kiy dem ci moroomum góoram waa jooju
la alxuraan attaqué waaye ki weeru mooy kiy wëllaxandiku di regaju kooku moom dafa weeru. gis nga nag yonent bi nee na ida wajadtum man yaamal amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bihi nee na bu ngeen fekkee ñaar ñuy jëf-jëfi nitu luut ña na ngeen rey ki taxaw ak ki sëgg faqtulul faaila na ngeen rey ki taxaw wal mafuula bihi ak ki sëgg Serigne Cheikh nee na yàlla daf ko wax ci anam bu yiw mu ni yàlla mooy yiw ni muy waxe bu merul innakum ta'tuna rijala shahwatan min duni nisa mu ni waaw da ngeen a nar a nekk nii di bëggee góor ñi bàyyi fi jigéen ñi wax da nga koy rafetal benn góor ndeysaan sunu mag ñi dañu yiw mu ni sama jigéen band yi dañu ko dogale yóbbu ko ca ruq ba bége ko ku bég jox sa moroom kàddu dañ koy wodd pap kii maam Khalifa Cissé Pape Cissé bu soxna Umu dégg naa mu wax ju demee noonu muy nettali ku wékk mbubbam ci ligne gi nee na dafa wékk mbubbam mbasin jasinaire ci ligne gi picc ya dal ca def ca naka su dul noonu nee na li mu wax ñëpp xam nañ ko waaw dafa mel ni faible nag xam naa bu ngeen yeboo comme fii lii cherul lii pour modernisation rek la ndax dafa yiw da ngay téye micro bi bu la neexee jaabante surtout gàmmokat yi waaye comme day dagg nag bopp bu rëy tey metti bu tuut am jàmm ko gën waaw gàddu fii lii di law-law ak moom rek te du dagg moo gën li ma bëgg a wax xam na ko nee na picc yi dañoo dal ca kaw yére ba def ca naka su dul noonu ah sëñ Pape Malick dafay nettali nee na bu ñu toog sëñ Mbay Si Mansour nee na sëriñ Mbay mii saa bu ma masaan di xeex dama xëy ba noonu moo may jàppale nee na dama am bis nee na may xeex waaw nee na Serigne Mbaye moo doon xeex bi mu tampoo ak ki muy xeexal déglul de waxin wu mu raaj defar la wax nee na bi ñu songoo ñoom ñaar rek ki mu doon xeexal braquette bi ubbeeku nee na ma daal di dawal sama loxo jàpp ci baaraam bi xëcc yooyu mag ñi dañ ko daan jàngale ñàkk kersang nag jamono moo tax dañu naan xattit kon tabarakallahu fi may revenir rek te joxe micro bi mooy shérif mi léegi sax da ngay wax ci nit ñu defe nii da nga koy tegal ay fleur rek da nga koy nàngam waaye bu sañoon kenn du dem sawara dina dem ba am te problème sax te la mu ci jublu woon lu rafet dong la lu baax rek la ak sauver aw nit rek la ci jublu waaye léegi tuuma dala ciy topp mu am njariñ lool dafa am ay jamono
am yu jib yu jar muñal ñu toog fi ñu toog di ko waxtaane am ku mu jokkool téléphone ni ko fu ngeen tolloog liggéeyu jumaay ja mu ni ko noo ngi ci de mu ni ko maa ngi jóg yónnee la 300,000 nga jënd ci ciment ngeen continuer maa ngi yéen ba ca caabi ya ma ni ko kurfañ boobu moo gën ci xeex yonent bi loolu la wax sil man qataaka wa ahsin illa man asa ilayk ku lay jokk wala ku lay dog dee ko jokk kiy ñaawal jëm ci yow nga rafetal jëm ci moom xam nga kiy rafetal jëme ci yow nga rafetal jëme ci moom du njàmbaar njàmbaar dëgg mooy kiy ñaawal jëm ci yow yow nga rafetal jëme ci moom loolu moo tax ma ne ko boo gisee ñu bari topp la li gën a jafe partager daraja partager ay moyens partager xam-xam loo ci yor lu nekk partager nga ko boo ñëwoon ci moom tey bëgg ab cër attan na la teeñu yenn wuteeg yow ci Thierno Bachir sëriñ su bari boo leen ne dama bëggoon tur yàlla wala dama bëggoon kilifa mun la agsi nga daal lay encaissé toog moo tax wax naa ko ci benn programme am na sax ñu mu naqari ndax kiy jaayi nen du bëgg xale yi sànnente xeer fi wetam waaw ba ne ko super yi bu ñu dajee di yeb ay clients super bi ci gën a bon gën ci yées mooy ki nga xam ni bi nga xam ni du la yóbbu du la yàkkale te encaissé la ba noppi te ku moytuwul nitu jamono sëriñu jamono loolu mën na laa gaar parce que cëriñ gi xew ci réew mi marchandise chinois am na ci cëriñ gi xew ci réew mi marchandise chinois am na ci benn xale bu jigéen dafa topp chinois yi ñëw fi yore chantier yi di liggéey tali yi mu topp ci benn chinois baay bi ni ko lii xamuñu ko kii nga topp ba àddunay tukki duma la ko may noonu xamuñu ay chinois ñemewuñu ko xale bi te ticc xam naa ñàkkul dañ koy jox xaalis moom li Chérif wax léegi moo ci nekk bi baay bi demee ba pexe amatuti ñu may ko bi ndaw si jëlee weer ëmb ñaari weer ñetteel bi mu avorté baay bi ni ko xamal naa ko doomu chinois moom ma ni ko chinois yi marchandise yi ngeen di gis ñu di ko jaay mu bon yépp ci marché mondial bi lañ koy dugal dañuy am lu baax ay qualité lay doon yu bokkul mas ngeen a dégg chinois seen avion bu daanu te loo yëkkati ñu ne chinois la déedéet dañuy dem ci réew xam ni amuñu luy jar junni duñ ko jënd ñu liggéeyee leen lu jar téeméer waaye ku leen gën a xarañ ci liggéey lu dëgër lu wér te bu njëkk dañ daan liggéey dara nga jënd ko da nga jënd réseau wala lu mu mën a doon ren ba déwén du yàqu loolu day bloqué marché mondial bi da koy yàq jaay lu dul yàqu day tax kenn du dellu sa boutique ba jënd moo tax ñuy jaay lépp loo ci yor bu daanoo yàqu nga dem jëndiwaat usine ba mën a continuer liggéey loolu seen façon la ñoo koy doxale noonu waaye chinois yi kenn dàqu leen liggéey waaye nag comme baat la boo xam ni slogan la boo xam ne Sénégal loo yëkkati ñu ni chinois la cëriñ gi marchandise chinois am na ci wax naa ko sëñ Bay Abdou sa gàmmu loolu laay tëjee dafa am benn taalibe bu ñëw ci di seet coroom fekk kaat-kaatu sëriñ bi gaare ci buntu kër gi xarit bi ne ko booy buñ dugg mun ko lu tax duñ dugg mun ko dafa mel ni maaraani ci kër gi mun ko maaraan nag d'accord naa mu dàq maa jàng alxuraan waaye ndoxaan moom sama domaine la ful la rekk nag moo la ci mën a jële bul nax sa bopp mukk garab bu la sutul du la mën a may ker koo man di topp ku mu mën a doon ak nu mu mën a sant soo ci gisul alaamaat baahira yoo xam ni war na laa mën a yóbbu fenn bu ci dugg da ngeen di ànd tardé rek
da ngeen di ànd tardé képp koy àndal na fekk mu am lu mu la rawee ci wàllu yàlla surtout nag ah sëriñ Abdou Alamine nee na benn sëriñ taalibe dañ ko ne waaw sëriñ bi ñun de dañoo jaaxle lool ndax dañuy gis toujours nga wax mbir mi ay affaire ay malaaka ak ay jinne ah te sëñ Babacar su mu baax mi nee na malaaka rafet na rafetaay boo xam ne ko gis di nga faatu ndax taar bi jinne yi tamit ñaaw na ñaawaay boo xam ne ko gis di nga faatu ndax ñaawaay bi te yow bés bu nekk bu ñu toogee fi sëriñ bi nga ni malaaka ñëw na ci yow démb jinne ñëw na ci yow démb mu ne ah déedéet dama de ngelaw lay doon romb fi rek loolu laa wax waaye waxuma lu aay na daw deuxième ci saa si kon tabarakallahu Chérif maa ngi jéggalu bi may woo maam as ci bëccëg dama ko bëgg na yóbbante ci yow bu ma la dul mën a jot faf yàlla dimbali ma jot la man ñetti ennemi laa am bu ma ko amee rek feebar gëmmentu ak xiif ak banque kooku dafay laal sama dignité ak sama personnalité waaw léegi nag su ma waree xëy voyager ah waaw Alaaji Mor Mbay nee na feebar sax du rey waaye dalay womat bi teg la ci loxol xiif nee na feebar du rey waaye dalay womat ba teg la ci loxol xiif kon tabaarakallaahu maa ngi jéggalu lii ngay def yëpp ci partagé la maam maa ngi jéggalu li ma jël bari nit dama waroon nuyoo rek dem te faf assumé nag këram laa jaar jël ko am na sax ñu gis bi may ànd ñu wàcc cooto bi ñun ñaar xam nga du maxaram waaye damay leeral sama jigéen la ren sax programme bii maam Ndiaye doon yëgle dafa bokk ci ñiñ ko dara jaale muy conférence koor gi ndax kóllëre gu yàgg comme dafay yore ñëw ci maam As te otoom dafa paan man ko dinaa fa jaar jël la waaye bi nu wàccee di ñëw ànd di ñëw ah yonent bi taxaw na ak soxna Xafsatu ci buntu jàkka ji ñaar jaar fa ci timis daal di yër ba seen leen waaxu di yonent bi ne kaay leen ñu ñëw mu leen Xafsatu la sama soxna ñu ne ko ah duñ ko wax mu ne waa déedéet du ngeen ko wax waaye noonu la waaw ngeen yóbbaale loolu rek sëñ Abdou Alamine tamit te croisement Yoof ba Fass daf doon accolade soxna umu bu sëñ Seydi Jamil bàjjenu kii ñu nekkoon ci super yëpp génn seen i bopp yu xamtiku mu ni leen doomi sëñ Moustapha Jamil la de sama doom umu xayree bu ko deful woon super yay dem Kaolack dañ koy yóbbaale yay dem Ndar yóbbaale ko yi dem Casamance yóbbaale ko ne gis nañ suñu Abdou muy accolade jigéen moo tax as loolu tax ñu ànd xam naa bu ñu demee tamit ah bu ma ko roccee rek ñu xam ni dama koy yóbbu ba ca buntu kër ga ma wàcce ko mu dugg man ma daal di daw dugal troisième asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Hadj